asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne tey dama leen a bëggoon a indil benn vidéo bu gàtt rek pour moytuloo leen di enregistrer seen mot de passe ci navigateur. Gis naa ñu bari dañ koy def mais dafa am danger bu ci nekk boo xam ne parce que sa machine buñ ko jëlee buñ ko contrôler rek par exemple bu ko benn pirate contrôler rek da ngay am problème parce que day mën a am accès ci sa information yi. léegi nag pour wan leen loolu dañuy dem ci navigateur bi di Firefox léegi ma jéem a connecté wu ci benn compte Yahoo benn compte email léegi xaaral ma jéem a connecté wu ci compte email bi voilà gis nga nii mu ne ma voulez-vous que Firefox enregistre identifiant pour Yahoo léegi su ma defee enregistrer xaaral ma def enregistrer léegi xam nga enregistré na mot de passe bi léegi nañ dem ci fii nii ci 3 barres yi fii ñu def 3 barres ñu dem ci option fu ñuy wax option léegi bu ñu demee ci option ñu dem ci vie privée boo ci demee nga dem fi ñu bind am na fu ñu bind identifiant et mot de passe gis nga nii proposer d'enregistrer les identifiants et mots de passe pour les sites web. loolu moo waral saa yoo dugalee benn identifiant ak mot de passe rek automatiquement navigateur bi daf lay demander à ce que est-ce que bëgg nga ñu enregistrer identifiant ak mot de passe boo defee wii rek identifiant yi day nekk foofu. léegi nag li ci gën a doy waar mooy boo cliquer fii ci identifiant enregistré gis nga nii identifiant enregistré gis nga nii daf lay génneel identifiant bi mot de passe bi daf la koy génneel mais da koy laax gis nga nii boo cliquer gis nga mot de passe bi ni mu génnee nga xam ne lii déjà nit ki su amee accès ci sa machine rek même soo bàyyoon sa machine mu tege fenn. benn waaye boo xam ne xam na ni ñuy découvrir affaire bi mu ñëw dugg sa machine day am automatiquement say paramètres moo tax li ma leen di conseiller en premier lieu mooy bu ngeen ñëwee ci lu mel ne Firefox bu ngeen demee ci option yi désactiver leen kii bii nii désactiver leen complètement proposition de mot de passe bi te bu leen li ma leen di conseiller tamit bu leen enregistrer mukk seen mot de passe bu leen ko enregistrer mukk ci navigateur bu mën a nekk bu leen proposer pour à ce que ngeen enregistrer seen identifiant et mot de passe def leen non parce que comme ni ma leen ko nii lu dafa simple pour ñu am accès ci say identifiant ak mot de passe boo nekkee da nga ko enregistrer ci sa machine. kon daal dama leen di loolu laa leen ne woon naa leen koy indil comme information di leen wax ngeen gën a am vigilance ci côté boobu parce que gis naa ñu bari ñoo xam ne fële ci la pirate yi di jaar. pour mën a récupérer seeni paramètres ci compte yi am ci internet bi quoi loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information di leen jaajëf.